salaamaaleykum suñu mbokk yi ñu ngi ziar j'espère que ñëpp ñu ngi am jàmm donc tey lii lañu indi explication man maa ngi soog a wàcc sax mais bon pour expliquer bi scooter bi la nekkoon xaaral ma def ko ni pour expliquer leen yii yëpp seen différence ak lan la ñuy jëriñ donc bii boo leen xoolee bu xawoon jamono bu bon du ma ne jamono bu njëkk ba sax parce que ba léegi mu ngi am bi mooy disjoncteur bi mooy modulaire unipolaire la bii unipolaire maanaam unique phase lay protéger unique pôle lay protéger maanaam mooy phase yi boo xoolee bu njëkk ci coffre électrique yi dañ doon boole neutre yi boucler leen après phase yi ñoom ñooy nekk ci modulaire yi donc bi moo nekk modulaire unipolaire maanaam un pôle benn fil lay protéger benn pôle lay protéger ok donc ñu ñëwaat ci bii tamit unipolaire la tamit bii disjoncteur modulaire unipolaire la mais bii unipolaire avec neutre donc ce qui veut dire que ñaari benn liggéey la ñuy def ay modulaire unipolaire lañ wante différence bi fii tuuti mooy bii dafay ànd ak neutre bien vrai que benn pôle bi lay protéger phase lay protéger mais dafay ànd ak neutre ok bii unipolaire la bii unipolaire la ok on est d'accord léegi bi mooy bipolaire maanaam modulaire bipolaire ok donc modulaire bipolaire bi avantage njariñam parce que moo ëpp bii njariñ mais parce que bii day protéger pôle phase yi ak pôle neutre bi ok day protéger pôle phase fii day protéger pôle neutre bi ok ce qui veut que ñaari fil yëpp lay aar donc bokkul ak unipolaire yi donc on est d'accord léegi ñu ñëw ci disjoncteur bi mooy tétrapolaire disjoncteur tétrapolaire ok mun nga ko tuddee bon modulaire tétrapolaire donc bii jagleel nañ ko triphasé yi mooy yenn moteurs yeeg yooyu taamu nañ ko ci quoi wala installation triphasé ok donc bii nañ xam ne ci installation triphasé la mais tétrapolaire lañ koy wax xam nga bii am na yoo xamante ne nii lay mel mais 3 kii lay am boobu la ñuy wax modulaire tripolaire ok bii nag bii triphasé la avec neutre moo tax ñu koy wax bii tétrapolaire maanaam phase 1 phase 2 phase 1 phase 2 phase 3 neutre phase 1 phase 2 phase 3 neutre ok donc am na machine yoo xamante ne yooyu duñ jël neutre donc boobu yooyu d'habitude tripolaire yi ngay utiliser mooy 3 bornes yi 1 2 phase 1 phase 2 phase 3 L1 L2 L3 ok donc en résumé am nañ disjoncteur bipolaire mooy 2 pôles yi phase neutre lay protéger bii nii tétrapolaire la ok day protéger 4 bornes yëpp fii bii unipolaire la maanaam polaire unique polarité unique li lay protéger ok benn fil mooy ñëw nii sortie bi ñëw nii entrée bi mooy ñëw nii sortie bi ñëw nii ok donc unipolaire la bii tamit unipolaire la wante différence bi li ko wutale rek mooy bii dafa am neutre fii neutre day jël neutre bien vrai que phase bi rek lay protéger mais day jël neutre mais bii day protéger phase neutre ok donc spécifiquement pour électriciens yi nga xamante ne defuñu théorie comme ñu xam tur yi parce que d'habitude langage électrique la ñuy wax quoi xam nga d'habitude sax boo nee contact sax rarement la ñuy wax contact ñoom électriciens yi d'habitude interrupteur la ñuy wax xam nga ça dépend interrupteur double va-et-vient interrupteur va-et-vient interrupteur simple allumage ak yooyu contact sax ñun si d'habitude en langage électrique rarement lañ koy utiliser quoi soit bon bu ñuy expliquer quoi comme bon bii am na contact ak bii boo bësee bii am na contact ak bii ak yooyu mais appareil bu nekk dañ ko tuddal turam quoi bu spécifique comme ça entre électriciens yi mën nañ di waxante sax ñeneen ñi duñu sib action quoi comme benn genre slang la rek comme les anglais américain de rue américains yi nekk ci street bi ci mbedd bi di wax slang